asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëñ bi ci suñu commentaire daa am ku doon laaj wàllum rab loo leen ci mën a baaxee laataa boobu ñu fàttali leen numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj wàllum rab loo leen ci mën a baaxee. wàllum rab nag bokk na ci yi nga xam ne tey jii suñu borom dogal na mag ñi am yuñ ci daan jëfandikoo tey nag dina am yu ma ci maye yu am njëriñ te bëgg naa nit ñi teewlu ko ndax dafa am solo lool dama fee amoon lu ma fi jàngale woon bés nit di ma ko laajaat pour mu leer da ngay wut weewu mbaam ndax du bind du maas waaw moo tax nag mu bëri njariñ nit ki day ut weewu mbaam ñaata we lay ut day wut set weewu mbaam mag ñi sax dañ naan nga for ji ko waaye demal nga jënd ko set weewu mbaam nga wut 7 mètres percal laxas ko ci ba mu wër nga ñëw ba sa digg kër nga suul ko kooku bu fekkoon jinne da koy toxal ba noppi nitu guddi du fa dugg mukk kër ga ku fa dugg jëfam muy góor di jigéen di mag di ndaw loolu lu jara bàyyi xel la kon yooyu ñépp ko mën a jëfandikoo boo bindee faatee fa laxeeg naas aaya diggante ñetti yooyu nga teglante ko aaya bu nekk nga dugal ci ñetti kii aayatul kursi nga jël loolu daal di koy boolee reenu tabanaani boo ko amul ba amoo ko nga wut reenu bëtu jaan nga boole ko moom di ko sangoo rab bu mu fekkoon ci yow mu dindi ko ba mu set wecc loolu moom def léegi gis léegi la waaw mu bëri njëriñ waaw kon yooyu ñëpp ko mën a jëfandikoo sungufu xaar coy ak sungufu suuruur nga jël ñaar yooyu nga boolee ko gis nga loolu doy na ci saafara rab waaw ndax nit ki bu ko xamee rek di ko boolee di ko sangoo insha allahu taala dina teqale ko rab nit ki bu fexee mu bind laxat jaakum 7 fois faatiya bu mu nee boolee faatiya benn waaye bi ci farata mu bind laxat jaakum 7 fois bind ayatul kursi 7 fois ut benn dagg romb reenu daqaar sànni ko ci biir saafara si wala mu tëmbal ko ci sang ko bés ba bés delsi rab lu mu bon bon bu doon daaneel borom boo ko ci sangee mu jóg boo ko ci sangee dana ko dimbali ba dootul daanu bu nekkee nag crise bi dafay mel ni comme genre kili épilepsie bu bindee loolu ba noppi da ci teg sóoratul jinni bu àggee ba ci baatu satatan mu baamu ko 7 fois mu continuer na saar bi kon ñi doon laaj sóoratul jinni bi nu ñu koy liggéey efficacité gi mu ngi noonu ndeysaan léeg-léeg nga gis gone yoo xam ni loolu rek la ñuy def sóoratul jinni boobu rek la ñuy bindal nit ñi ñu koy jëfandikoo ndax dafa ci efficace waaw ndax moom moomu tey boo ko bindalee nit ki mu ëwee ko deru mbët sóoratul jinni ba satatan nga baamu ko juróom-ñaar yoon mu ëwee ko deru mbët takk ko rab du mën ci moom dara te dootu ko duggati waaw loolu lu jar a xam la te lu jar a bàyyi xel la dégg nga mag ñi daan nañ jëfandikoo loolu ci wàllum jinne te dafa bëri tey li ñu def ci doomi aadama loo xam ni metti na tey bu nekkee dafa ñëw si kër gi dañ koy jox garab gi ñu ciy joxe rek 60 000 lañ koy wécc ko mën nañ ko koo jox sachet mën nañ ko koo jox mbuus yu ndaw yi léeg-léeg nit ki ne ma sachet bi laa bëgg fekk mbuus yu ndaw yi laa ko yónni waaw léegi da nga doon faju liñ la yónni doonul sachet xam nga sachet bi dafa metti ci man ndax garab yi ma koy daan boole di dem léegi fenn fu nekk nga bëgg faa dem dagg léegi jot googu amatuma dégg damay jël bàyyi te weer gi dafa metti parce que mënoo fee weer ay 2 semaines 3 semaines da ngay laalaa sungu si mel ni lu ñuul xamul leer nañ li woogu di nga bàyyiwaat weeram dafa metti moo tax léegi mënatuñ cee joxe lu bari loolu lañ ciy joxe waaye pour benn nit la loolu na ko nit ñi di xam benn nit la moom ku koy sangoo ak lu la rab sono boo ko sangoo mu dañ garab boobu 60 000 laa ko jar bu fekkee nag ñu seetal ba mu génn ci nag moom léeg-léeg ñetti ndabu sangate daf lay laal mu dañ te ñetti ndabi 120 000 la ñëpp ko xamee nañ ko noonu ndax day ubbi waale wërsëg ndax dafa ànd ak sangatu wërsëg gi ak sangatu kaaraange gi waaye nag beneen sangat gi nga xam ne moom mooy principal bi kooku mooy dindi cat rab
ak mbir muy dellu ginnaaw est-ce que am na ko solo. loolu ne ko nit ñi di xamee noonu léeg-léeg nga gis ku ne la non damaa takk sa nomba nangam waaye damaa fekk rab moo ko téye ba pare dëgg la. am na benn gone ku digg ndeysaan ku baax ndeysaan ndeysaan. moo koy liggéeyal benn mu ne mu commandé woon ne ma dafa ko bëgg Abdourahmane ibnu Awf mu ne ko déedéet tëkku bi tas saa lay jox ndeysaan. mu wax mu ne ko tëkku bi tas saa lay jox ndeysaan ma yónnee ko tëkku bi tas mu jot ko ndax man gis naa la may gis ci yaramam ba noppi dëgg la. ma daal di ko yónnee tëkku bi tas mu takk ñu dem ba ay jamono ma doon di ko yónnee Abdourahmane ibnu Awf borom ñetti bëti ndax liggéey boo gis ndax ki ngay liggéeyal du xam dëgg la. yow miy toog nag di xool ay mbiram yaay xam dangay xool fi ay mbiram ndax moom mbiram ñàkkul wërsëg waaye wàllum cat ay gàllankoor yu ñooy laal ñu si bëri duñ xam loolu seen bëgg-bëgg rek la ñuy ñëw wax dëgg la. jërëjëf léegi nag loolu indi nag ndeysaan problème yu bari buñ demee si mala yi ci bëri dañuy dàq rab mala yi si bëri dañuy dàq rab boo utee deru xar bu jigéen nga daal di si bind arafu xaatimu Suleymaan yi nga daal di jël loolu mu ëw ko mu takku kooku yawut ak dara si rab lu rab saay borom bu ko takkee moom abal ko amul demal bu fekkee dafa mën lii day ut ndoxu sam-sam baax na waaye ndox daal bu mu am baax na mu jàng ci baat yi benn bu nekk ma ngi koy jàng 7 fois mooy saafir naafir sarafin munshin hamidin yaasirin jaabirin dégg nga mag ñi nag buñ ko defaan ba noppi dañ ciy teg jajja yaro nabba yaro kakanaaku kaliiraako xiin xul naati nuuru tamti yooyu suñ paree ñu daal di jàng sóoratu jinne benn yoon bu ñu àggee ba ci satatan ñu ne satatan bu ngi juróom-ñaari yoon teg si ñetti course yu ëf ko ci ndox mi bu nekkee nit ki rab da koo jàpp wala mu wëlbati gémmiñ gi mooy borom xàmb yi wala rab bi téye loxo bi wala mu téye cër yi boo ko joxee bu ci naanee nga raay foofu day tànni su ko defee nag nit ñi naan ma ngay doxloo nit ñi doxloowul kenn rab ba rek moo bàyyi lii képp la nag sekkare bi dégg nga du lu jafe dégg nga kon na ko nit ñi di jël di jëfandikoo tey tey boo gisee mag ñi tey buñ lay jàngal jat wala di la jàngal dara wala di la jàngal yenn mocc yi dañ naan balaa nga koo def na nga jàng aaya ji muy kii aaya ji badiihu samaawaati wal ardi wa izaa amran falammaa yaqul lahu kun fayakun inna masala Iisaa inda Llaahi kamasali Aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fayakun nga jàng ko 7 fois nga doon a commencé mocc mbaa jat dana tax li ngay jàng mu gaaw te mu am ijaaba ak barke waaw tey bu suñu borom dogalee ki nga xam ne tey rab da koo jàpp mu xasu déem mbaa reet ma wut leenu pofton boolee ñaar yooyu daf ko xàmb am na nag ñu koy laxasee morso bu weex doo di ko suuf waaye nga boolee ñaar yooyu daf ko xàmb sangu ko bés ba bés dee si day dindi rab waaye day dindi cat te day dindi man xam naa góor goo xam ne sax da ci danaan la da ngay sangu naan te rek lu poftan kenn war di ko naan xam nga garab gi dafa toxique waaye góor googu da koy fajee ndoxum siti kon lu waaye xamul xam nga tey poftan yii dem ba ñor ba wadd yooyu amatul toxique mooy yi nga xam ne xob yi nga xam ne boo ko fekkee foofu dafay tëdd yooyu amatul toxique xamata xob yooyu am na góor kilifa yoo xam ne moom la ñuy jël def ko seen i garabu wolof yow nag mi xamul affaire dale yi yëm seen garab yi ni muy efficace fekk loolee lañ koy defare dégg nga kon yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci wàllum dindi liggéey dindi rab moo tax rab it dafa bëri doole tey weewu mbaam boobu tey ak perkaal bi boo ko jëloon suul ko ci sën juróom-ñaari fan nga sëlli ko jël loolu door bi ko indi sa kër si bunt bi nga suul ko fa nee nañ dangay am ay garde fou waaye déggoo li ma këj ga kay ku fa jéem kay ne bon lu bon la fay indi dana yéemu de dana yéemu ci moom lool waaye waa kër bi duñ def lu bon doo bàyyi sa njaboot du génn mu ko di dem def day mel ni ay jinnee koy topp kay moom du baax moonte xamoo leen ni meewu mbaam boo bindee so yomb nag meewu mbaam gisoo xam nga ni formation mbaam moo gën a seer si àdduna dëgg la formation mbaam waaw yombul ndax mbaam
li muy génnee meew bariwul meewam bariwul waaye boo fexee gis mbaam mu jur ba noppi métit moomu rek noonu la yéemee ci dëmm ku dëmm jàpp ba mu faatu wala ba mu tëdd ñëpp découragé mbaam buy door a am doom nga jël mberet mi rek balaa koy boole doom dëbb ko wal ko def ko sunguf koo ci karaw nit a sabara nga dëbb ko wal ko def ko sunguf koo ci suul mu jub ti sol bu ko defee yow xaaral ma àggali boobu rek mu jeex meew mbaam ba ci nga jël sootu jinne ba satatal bala ko meew mbaam sangu ci nga xool mag ñi nag juróom-ñaari yaasin dañ ko daan boole ko rab jàpp ni dañ koy boole juróom-ñaari yaasin ba ñëw baax bu fekkee dañoo gisul déeg dañuy jël ab rado wala ab gaal daal la ci dugal ba ci digg déeg bi ñu sangoo la bu ku la laalati wala mu te boobaa jinne dañ lay aar dëgg la moo tax mag ñi kenn xamul lu mu doon dégg nga yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla barkeel yaasin it dafa cee gaaw lool tey ku ko bind ku aay bu nekk dugal ci benn couche mu ci sangu di ci naan wala di si wis sa kër nii day dàq jinne ci no baax yàlla na yàlla barkeel amiin waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi ci wàllum rab loolu la ñu sëñ bi baaxee woon tey di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.